am na coow lu ñu fi indi woon tudd ci ndaw suñuy wax Adji Sarr en tant que koo xam ne kilifa ak ndaw soosu laa dama jël sama responsabilité may ko Sonko takkal naa ko ko may naa ko ko. bu leen jàpp rek ni saay-saayu politiciens yi la saay-saay bu mbubboo diine mi ngi ci. ba am na affaire boo xam ne jigéen ñëpp a ko am te benn góor amu ko. benn ustaas doon wax naan waaw foofu daal wax dëgg yàlla di fa dugal sa gémmiñ te gémmiñ gi di tudd yàlla. ah fu yonent jarta fóot ma leen di laaj rek fa ab yonent jar naa fóot wala jarta fóot. jaar bu baax a baax Ahmed Khalifa Niass lañuy dem déglu ji wax ju bon ji nga xam ne wax na ko ci diggante góor ak jigéen ak li nga xam ne wax na ko ci Ousmane Sonko nag am na lu mu wax ci moom gars yi nañ seetaane vidéo bi après ñëwaat léegi. bi ci des itam am na coow lu ñu fi indi woon tudd ci ndaw suñuy wax Adji Sarr ay waajuram nekk taalibi ci kër gi. man en tant que koo xam ne kilifa ak ndaw soosu laa dama jël sama responsabilité may ko Sonko takkal naa ko ko may naa ko ko waa du ngeen yëngal seen loxo yi sax waaw kay waaw yokk leen yëngal leen ayca yëngal leen tuuti bokk waaw ndax benn ndax benn daf koy lew bu bëggee mu bësal ko mën na koo bësal fekk yaramam dagan ko ba mën koo bësal. God have mercy upon us. nee nañ leen système bi xeetu saay-saay bu ne ma nga ca bu leen jàpp rek ni saay-saayu politiciens yi la saay-saay bu mbubboo diine mi ngi ci dégg ngeen barki démb kenn kuy wooye boppam kilifa diine nga xam ne peut-être ñi fi gën a jeune du ñu xam histoire am waaye ma fàttali leen ni moo fi créé woon parti bu tudd Hizbullah ne day jël nguur gi par force imposé diine ba Senghor tëj ko kaso mooy koo xam ne su demee Iran ne leen chiite la mbëkk leen ñu jox ko ay milliards mu daw bu demee Arabie Saoudite ne leen wahhabite la mbëkk leen ay milliards ñu jox ko xaalis mu daw bu demee ci Xadafi ne ko yow sëtu yonent nga ban sëtu yonent la mbëkk fa ay milliards daal di ñëw toog mooy koo xam ne lu mus a nekk complot ci Afrique ak lu mus a nekk complot ci Sénégal loxoom a nga ca. boo demee ci livre bi Abdou Diouf bind mu ngi fay nettali bu mu demee Niger di fa def yëfu saay-saay ba ñu jàpp ko fa torturé nañ ko fa lakk nañ fa ay affaire am ñooñu tey benn échantillon rek ci mbir mi ñooñu tey ngeen di dégg ñor seen làmmiñ di mbël-mbël yi parce que dañoo njortu ni seeni intérêt barki Dembo Ndiaye rek lañ ma andil ay kayitam fii Lac Rose rek 2011 ndax na fi Abdoulaye ba mu jox ko 165 hectares 1,650,000 mètres carrés ñi fi nekk ñëpp mënoon nañ ci am kër teguwul ci dara lu dul njuuj njaaj ak maguy parce que du ci mérite. diw ndeyam nangam kooku dafa mel ni dafa weddi ne ndeyam xamut waxuma ne amut ñàkk naa am déedéet maanaam amut affaire boobu doo am na affaire boo xam ne jigéen ñëpp a ko am te benn góor amu ko bu leen wax nu mu tudd ku ne comprendre yéen góor yi dégg ngeen comprendre nga affaire boobu jigéen ñi comprendre ngeen ko kon jarta wax waaw li benn ustaas doon wax naan waaw foofu daal wax dëgg yàlla di fa dugal sa gémmiñ te gémmiñ gi di tudd yàlla ma ne ko lu tax nit yàlla yëpp jaar foofu waaw tax nit yàlla yi yónni ci waa tax jaaruñ ci gémmiñ wala ñu jaar ci nopp wala ci bët ba génn fu yónent jarta fóot ma leen di laaj rek fa ab yónent jar naa fóot wala jarta fóot waxu leen dara di
mu ngoo rek la affaire bi naan waaw moom daal loolu dafa salte jël sa gémmiñ di ko dugal mën na ko baax na daal am na solo de am na solo déet bu amul doon solo ku takk benn boo bokkee ci dof yi ca ngay yem bu ko defee bés bu ne supp kànja bés bu ne supp kànja bés bu ne supp kànja kañ la ceebu jën di am kañ la ceebu yàpp di am kañ la yaasa di am waaye yooyu yëpp nga araamal ko ne man benn kii bi rek xaw ma sereng la xaw ma mbaxalu saalu kay lu jar a seetlu la lu am solo la. jaajëf gars yi ginnaaw bi nga seetaanee vidéo bu bare maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm sama gars yi abonné leen di aimer vidéo bi di partager sama gars yi nan ngeen gisee waxtaanu Ahmed Khalifa Niass bi kii day gàmmo wala moom soirée la woon ndax wax ju ñaaw ji nga xam ne wax na ko ndax nee na góor ñëpp foofu lañ jógee quoi ci affaire boobu noonu mais mag bu toll nii kilifa bu toll nii man li mu wax Ousmane Sonko sax garaawul quoi moo xam na mayee Ousmane Sonko ak Adji Sarr loolu suñ yoon nekk si quoi na dem toog ak Ousmane Sonko naan dama lay may Adji Sarr fekkee am na fit rek bay maye na dem ak Sonko quoi di wax ak moom ndax mu may ko Adji Sarr moom mën na dem ci Adji Sarr de mais dem ci Ousmane Sonko mooy problème bi quoi na dem ci Ousmane Sonko naan la dañ lay may Adji Sarr ba xam lan moo ko ciy fekk fekkee li muy wax dëgg la si moom rek na dem quoi maye ji xam ngeen ni kii comédien la quoi xaw ma kii dof la xaw ma non man nag wax ju ñaaw bi nga xam ne wax na ko loolu moom moo ma gën a metti man wax ju ñaaw ci rek moo ma si metti dem ba tudd yonent yi yëpp góor ñëpp même Ahmed Khalifa Niass yow booy wax say wax ju ñaaw quoi yemale ko si ñun quoi ñun ñi nga xam ne ay nitu ordinaire lañ mais pas ngay dem ci ay di joxe exemple ay yonent yi affaire yooyu noonu di jaar fu ñaaw ñun am na loo xam ne ñun seexlu nañ ko ñun ñi nga xam ne mën nañ ne ñun duñu ay nitu diina quoi am na ñoo xam ñun duñ ko wax am na loo xam ne ñun duñ ko def yow yaa am sa xel bu ñaaw rek ak sa xol bu bon quoi di wax say wax yu ñaaw say njaboot yëpp toog ndeysaan xam naa rus nañ nag billaay walaay xam naa say njaboot rus nañ ndax kilifa bu toll ni yow nga toog si biir mbooloo man ñi toog sax jël seen temps quoi di la déglu man ñooñu mën nañoo muñ de billaay walaay ñooñu mën nañ muñ ñi toog quoi di la seetaan yow nga jël sa temps di wax ay wax yu salte yi nii ay wax yu amul benn valeur ci lu toll ni gàmm ñu war a waxtaane yonente bi ak sahaaba yi nga war a delloo nit ñi ci yàlla man nag li ma gën a métti mooy mosuma dégg Ahmed Khalifa Niass wax nu ñuy jaamu yàlla quoi wala mu digal nit ñi nañ dem julli ji wala nañ dem jàng ji alxuraan wala nañ dem defi lii moom daal waxtaanam yépp affaireu sexe la say doom toog di la seetaan say mbokk yépp toog di la seetaan quoi ngay wax bu ñaaw bii nii bu salte bii nii say doom mën nañ muñ quoi say doom mën nañ muñ torop xaw ma dañoo dem ba tàmm ko si yow xaw nu mu demee noonu mais am na wax joo xam ne moom jaaduwul ci suñu pencu quoi yow nga toog di ko wax loolu jaaduwul rafetul yow moom xooloo lu rafet xooloo Sonko wax na ko sax Sonko wax na lépp vidéo bi yàgg na de vidéo Sonko bi yàgg na torop Sonko wax na lépp avant ñuy egsi fii nii sama gaay li Abdou Guité Seck wax rek nee na Sonko xamuñu wàlli la xamuñu mujaddid la xamuñu lan la mais Sonko xamuñu lan la ba léegi quoi xamuñu lan la ndax lii yépp waxoon na ko quoi nee na système bi yemul ci politiciens yi kese dem na ba ci kër ñoo xam ne dañuy mbubboo kilifa diine ñoom ci système bi lañ bokk dil boo gis Sénégal wala complot boo gis Sénégal ñooñu seen loxo moo ngi ci biir quoi loolu Sonko yàgg nañu ko wax tey jii nii nag ngeen di gis ay firndeel yi tuuti gars yi di dagg ay vidéo Sonko di ko dugalaat xam ne lii Sonko waxoon nañu ko mais yéen ñi ak Sonko
billaay du jàll. du jàll système bi faatu na jeex na bu yàgg. man Ahmed Khalifa Niass man moo ma yéem quoi man moom rusul dara loo xam ne man nit bii nii rus naa ko moom Ahmed Khalifa Niass rusul dara jombul dara tamit ci kilifa bu toll nii toog di wax ay wax yu ñaaw ñëpp di dégg non doy na waar daal sama gars yi maa leen di sant bu baax di leen wax ngeen di abonné di like vidéo bi ba ci beneen vidéo sama gars yi jaajëf